darapom jóg na dootul daanu abadan seydil jamil darapom jóg na dootul daanu abadan rasula ko rangata jox na ko jamaalu diine seydil jamil wala xarwa anil na humamal ka mustafa fa walidu wa baytul wilayati atrafa seydil jamil huwa alimun huwa abidun huwa zairun huwa sabirun huwa qairul qur'ani seydil jamil. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu ngeen déggee li Moustapha daaneel léegi ngeen xam ne xew-xew amatina ana li xew tàkkusaan bu mag di tàkkusaanu sunu maam Serigne Moustapha Sy Jamil bi ñuy amal saa su ne wala at mu jot ñu koy amal ren ñu jàpp ko mu yemook le 16 décembre 2023 fii ci Yëmbal quartier Basse sunu rakk sunu xarit sunu soppe Serigne Moustapha Jamil Badiane di ko organiser. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yi ñu sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal yàlla jàmm fu ñu mën a toll. comme ni ko xale yi waxe bis boobu la tombeek la 16 di takkusaanu Baay Jamil bi fii ci quartier bi ñuy wax Abdoul Bass nu ngi woo kii ñuy wax Ilimaan Demba Kanté ak mboolem waa jàkka ja ak Alsaan Sow mi topp ci moom ak mboolem waa jàkka ja nu ngi woo sunu nijaay Modou Dieng mi nga xam ne mooy chef de quartier bi sunu nijaay Modou Dieng yal na yàlla guddal fanam te may ko wér. nu ngi sant yàlla itam di julli ci yonte bi di ko yëgal sunu baay alaaji Cheikh Tidiane Badiane ak alaaji Assane ñoo fi taxawal yal na yàlla guddal seeni fan te may leen wér xam naa du ñu mën a ñëw waaye ñu yeble te ñaanal nu yàlla. ak mboolem daayira boo xamante ni am naa la rek maa ngi lay woo ci bis bi di leen woo di woo nag sama mbokk yi waa Mbadianeen yëpp fàttewuma kenn ñoom Baye Abdou Badiane Baye Moustapha Badiane ñoom ñëpp fàttewuma ci kenn maa ngi leen di woo mboolem ko sant Badiane rek maa ngi lay woo ci bis bi di la wax ni bis bi sa bis la rawatina nag soxna Adama Badiane moom it ñu ngi koy woo bu baax waaye rawatina nag mboolem ku sant Bey rek ñu ngi lay woo rawatina Baye Khalifa Bey ñoom Khalifa Bey ñoom Mbaye Bey ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bi ñoom soxna Marème Badiane ba Louga ñoom ñëpp maa ngi leen di woo nag waa kër Assane Ndiaye waaye nag di woo waa Melax waa Ndar ñoom ñëpp incha allah maa ngi leen di woo ci bis bi di leen ko bàyyiloo xel di leen wax ni bis baa ngoog kañ la le 16 décembre la incha allah di yemook samedi bu nu xëyee comme ni ko gars yi waxee dinañ wàcce kaamil waaye bu ngoon jotee nag ma ànd ak mbokk yëpp àndandoo dugg ci tànt ba bu ñu demee tànt ba Moustapha Jamil Cissé yor animation yi bégal ñu ci yonent bi bégal ñu sëñ Babacar Cheikh Seydi woote na borom bis bi di Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Jamil waxtaan ba Oustaz Jibi Faye la moo ñu fas yéene xamal li ñu war ci suñu wàllu diineeg li ñu war suñu wàllu tarixa waaye nag bu ñooñu noppee nag ñu ànd ak sëriñ bi déglu sëriñ bi sëriñ Maam Asi Jamil ak sëriñ Ahmad Daasi ñu ñaax mbooloo mi waxtaan ak mbooloo mi teewuma nag sama mbokk yi nga xam ne ñooy tàggat yonent yi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag Haji Njaga Njaay Jamil waaye rawatina nag sëriñ Modou Njaay Jamil fàttewuma ko bu baax maa ngi koy woo di leen woo ci bis bi sëriñ Sambu fàttewuñ ko ak mboolem ñi nga xam ñooy tagg yonent bi rek rawatina nag sëriñ Xaadim Guèye moom it ñu ngi koy woo tabaarakallaahu ak mbokk murit yëpp rek maa ngi leen di woo mboolem kuy tagg yonent bi rek da nga xam Tijaan nga Laayeen nga Xaadir nga maa ngi lay woo ci bis bi man Mouhamadoul Moustapha Jamil Badiane bis bi di leen wax seen bis la ndax bisu taggat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon nag mbokk yi mi ngi noonu bis baa ngoog le 16 décembre samedi lay tombeel mi ngi amee fii ci Yëmbal carte basse te li karo bi nga xam ne moo jëm Thierno Ndiaye rek ku ko topp incha allahu rabbi boo ñëwee rek di nga dégg jàng yi incha allahu rabbi moo xam nga jóge Fass Mbao moo xam nga jóge Caaroy ba Pikine ba Yëmbal foo mën a jóge rek boo ñëwee ba ci teli Thierno Ndiaye bi rek dugg ko xuus rek incha allahu rabbi balaa muy jeex di nga jot jàng yi incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala sall samaam ak koy ñoñam sigil nga xalifa bi sigil nga astafa amoo moro sigil nga Malik sall samaam ak koy ñoñam sigil nga xalifa bi sigil nga astafa amoo moro sigil nga Malik
sal zamam ak ñoñom sigil nga xalifa bi sigil nga astafa amoon jamil ne leen ko eskay tafetasul ko teg na tànkam ci sunna Yonent ne leen ko eskay tafetasul ko teg na tànkam ci sunna Yonent rabbul bariyati samal ñu tafasi saytaane saay la jarula naay sun samam ak ñoñom sigil nga xalifa bi sigil nga astafa amoo morom jamil